أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نعبده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وهو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñoo ngi nuyu mbokk jullit yépp di leen ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla nangul ñu sunu jaamu yàlla, rëcc yàlla subhanahu wa taala jéggal ñu ko. su ko defee rek ñu nekk ci weer bu tedd, weer bu bari ngëneel, mi weeru tuub, mi weeru julli ci yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di weeru jàng alquran, di weeru ay nawafil, di weer bi nga xamante ne loo ci jéggalu yàlla subhanahu wa taala yàlla jéggal la ko. mi weeru rajab nag bari ngëneel lool. yàlla subhanahu wa taala moo wax ci alquranul karim ne inna iddata shuhuri inda allahi isna asara shahran fi kitaabillahi yawma xalaqa samawati wal ardi minha arbaatul hurum zalika diinul qayyim fala tajlimu fihinna anfusakum. yàlla subhanahu wa taala mu ne am na fukk ak ñaar si mu ne at bi am na fukk ak ñaar si weer, waaye nag si téere yàlla bi subhanahu wa taala mu ne bés bi nga xamante ne yàlla moom la bind asamaan ak suuf, waaye nag am na ñeenti yoo xamante ne moom yàlla subhanahu wa taala moo ko ormaal moom yàlla subhanahu wa taala. mu ne nag loolu nag mooy diine bu jubbi nag, dalika diinul qayyim. yàlla mu ne bu leen ci tooñ seen bopp, fala tajlimu fihinna anfusakum, mooy bu leen ci mooy yàlla subhanahu wa taala, bu leen ci def bàkkaar, bu leen ci tooñ yàlla subhanahu wa taala ci weer yooyu. moom yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ne mu ne as-sanatu isna asara shahran minha arbaatul hurum, mu ne salaasatun mutawaliyat zul qaada wa zul hijja wal muharram wa rajab allazi bayna jamaadaat al axira wa shaaban. yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne at bi am na fukki weer ak ñaar, waaye nag am na ñeenti yoo xamante ne yàlla subhanahu wa taala, ñeenti weer yoo xamante ne yàlla subhanahu wa taala moo leen ormal. ñette yi nag ñoo tegloo. mu ne benn bi mooy zul qaada, beneen bi mooy zul hijja, beneen bi mooy muharram, waaye nag am na boo xamante ne mooy diggante jamaadaatil axir wa shaaban, moom la ñuy wax rajab. weeri fukki weer la ak ñaar: muharram, safar, rabiul awal, rabiul axira, jamaadaatul ula, jamaadaatul axira, rajab, shaaban, ramadan, shawwal, zul qaada wa zul hijja. yooyu mooy fukki weer ak ñaar yi nga xamante ne moo nekk ci borom bi subhanahu wa taala. weer bi nag am na ay jagle yu ci am, ay xasaa'isuha, am na ay ngëneel, ay fadailuha, am na tamit ay atte, mooy ahkaamuha, mooy weeru rajab. mu ne jagle yi mu am moom weer bi mooy tahrimul xitaal fiiha, mooy dañu araamal nit di ci xeex, di ci tëgg la nga xamante ne mooy jihaad, waaye nag tànk tooñu ñu la nag.
mu ne ziyaadal xurumul zulm képp koo xamante ne mooy na si borom bi subhanahu wa taala mu ne baakaar yi day yokk bokkul ak yeneen weer yi nga xamante ne mooy na si borom bi subhanahu wa taala wax na si lu dul dëgg wala njaaloo na si wala def na si leneen lu dul loo xamante ne baakaar rek su boobaa boo ko defee si weer rajab rek baakaar bi day yokk parce que weer boo xamante ne weer bu bëri ngëneel la moom weeru rajab mu ne fursati li taqarrubi ilallah dafa bokk si ngëneel yi mooy xasaaxi si jagle yi mooy nit ki njëkkante ngir jege yàlla subhanahu wa taala si ay askar wala ay nawafil wala jàng alquranul karim yëpp si askar yi la bokk mu ne assalaami wal amaani bayna annaas mooy mucc ak la nga xamante ne mooy kóolute si diggante jullit yi diggante nit ñi si weer bi loolu si jagle yi la bokka wa taxiatun nufuusi li taqwa wa taati mooy na préparer sa bakken ngir ragal yàlla subhanahu wa taala wala ngir topp yàlla subhanahu wa taala mu ne loolu dafa bokk si jagle yi nga xamante ne moom la weer bi ëmb bokk na si tamit si ngëneel yi mooy tazimuha indallah mooy weer bi yàlla daka màggal moom yàlla subhanahu wa taala dafa bokk si weer yi nga xamante ne moom la yàlla subhanahu wa taala màggal moom yàlla subhanahu wa taala mudaafatul ajri wa thawab fiha mu ne dafa bokk si ngëneel yi payoor yi day yokk soo defee lu baax ngëneel yi day yokk si weer bi nga xam ne mooy weeru rajab payoor yi ak fay bi tamit day yokk ngir lan ngir weer bi moo tol noonu mudaafatul ismi fil maasi mooy nit ki su defee baakaar dañuy yokk la nga xamante ne mooy baakaar axkaamuha mooy tazimul zunubul wal maasi mooy màggal dañuy la nga xamante ne mooy baakaar ak mooy yàlla subhanahu wa taala nit ki lu mu def si baakaar wala lu mu mooy yàlla subhanahu wa taala loolu day gën a yokku rek parce que yàlla moo wax ne fala tajlimu fihinna anfusakum mooy yàlla mu ne bu leen tooñ seen bopp mooy bu leen mooy yàlla moo tax yàlla tere ñu ko fala tajlimu fihinna anfusakum si weeru rajab bi mu ne asiyaamu tatawwa mu ne bokk na si atte yi mooy nit ki di def or yi nga xamante ne mooy ay nawaaf oru gàntal rek c'est que yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne mu ne inna fil jannati nahran yuqaalu lahu rajab maa'uhu asaddal bayaadan min al laban wa xallal min al asal man saama yawman min rajab saqaahu llahu min zalika min nahar mu ne weer rajab bi mu ne inna fil jannati mu ne am na ab ajjana boo xamante ne am na deex bu si nekk yuqaalu lahu rajab ñu koy owee rajab inna fil jannati nahran yuqaalu lahu rajab mu ne maa'uhu asaddal bayaadan mu ne ndoxam moo gën a leer moo gën a weex la nga xamante ne mooy weex lu mu weex ndox bi nga xamante ne moo dex bi nekk ajjana foofu ñu koy owee rajab ndox boobu moo gën a leer moo gën a weex si taraay soowam tamit naka noonu waaye nag wa axallal min al asal lemam moo gën a neex si lem boo mën a am yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne man saama képp ko si or yow man benn bés min rajab si weeru rajab mu ne saqaahu llahu min zalika nahar mu ne yàlla subhanahu wa taala dina la si nàndal si
dex boobu yàlla di la si nàndal képp koo xam ne de or na si benn fan. mu ne moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na tamit ne sawmu awwalil yawmin min rajab kaffaratun salaasatin sinin. yàlla subhaanahu yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp koo xamante ne or na si weer yu njëkk yi mu ne si weeru rajab mu ne yàlla subhaanahu wa taala dina la jéggal ñetti at yi nga xamante ne def tooñ na ko borom bi subhaanahu wa taala yàlla jéggal la ko ngir weer bi tolluwaayam mi weeru rajab. waaye weer bii nag si la yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jóge fii si kaw suuf yéeg si kaw fekk ci borom bi subhaanahu wa taala yàlla jokk li nga xamante ne mooy képp koo xamante ne yaa ngi koy def man leen wax ne yow jullit nga, képp ku ko deful man leen wax ne yow nekkoo jullit. mooy julli anniversaire am mooy weer bii nga xamante ne moom la yàlla di ñaane woon ki nga xamante ne mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yàlla moo ne subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjidi al xaraami ila al masjidi al aqsa allazi barakna xawlahu li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiu al basir. yàlla subhaanahu wa taala moo riñaal kana xamante ne yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jëlee ko Makk yóbbu ko Jérusalem, jëlee ko foofu tamit yéegee ko moom yàlla subhaanahu wa taala laata muy dem mu jiite ña nga xamante ne mooy yonente yëpp. yàlla dekkil yonent yi ñu taxaw yon sallallahu alayhi wa sallam daal di leen jiite mu daal di yéeg jëm si borom bi subhaanahu wa taala. moo tax julli doon mbir bu màgg, julli yàlla subhaanahu wa taala farataal ka si xeet bi ngir fonk bi ko yàlla subhaanahu wa taala fonk bi muy jox aj yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala bi mu koy jox baatu seede yi si kaw suuf la ko joxee, bi mu koy jox la nga xamante ne mooy aj si kaw suuf la ko joxee moom yàlla subhaanahu si kaw suuf la ko farataale. waaye julli yàlla dafa jël yon salation yéegee ba si kaw wéy tax moom jox ko lim koy jox kado boobu la ko jox mooy julli. anniversaire am la nekk nii. moo tax su ñëwee si góor gu tedd mooy Seydi Haaji Malick Sy radiyallahu taala anhu jël na benn bunta di si wax la nga xamante ne mooy riñaan bi. mu ne wa fii zakkin xat xalat fii sahri mawlidihi min al nubuwati al amila xubbi lil qusami wa qiila fi rajabin fi dhalika al amalul ana salaamu ala al muxtaari zil qadami asra bihi llahi tasrifan li miknatihi xatta ra'a ma ra'a min ayati al jusumi. soo bëggee dégg wax ji da ngay dem si ñetteeli bayit bi wa asra riñaaneel la ñu ne ko kan mu ne allahu moom yàlla kan la riñaaneel mu ne bihi si yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir lan mu ne tasrifan ngir teral li miknatihi mooy daraje yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam parce que yonte sallallahu alayhi wa sallam sonn na loolu sa màkk lu nekk ñoo ngi koy def boole nekk ay dof ñu koy sànni xeer boole nekk ay ñoo xamante ne ñu takkatoo ko foofu ba xamante ne ñu ne képp koo xamante ne yaa ngi andi yoon sallallahu alayhi wasallam bu mu la su lay jaayee bul jënd soo ko jaayee bu ko lii mu sonn loolu màkk moom yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaye nag yàlla subhanahu wa taala jël ko ne yéegee ko ngir teral ko moom. mu ne hatta raa ba mu gis maa la nga xamante ne raa gis na ko moo tax gis na kéemtaan boobu seen xaalisement li mu indi maa boobu mu indi hatta raa la mu gis maa la nga xamante ne raa gis na ko foofu min ayatil jusami si ay aaya yoo xamante ne ay kéemtaan yu màgg yoo xamante ne gis na ko foofu sa kaw moom yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
ñu ne ko kañ la woon mu ne fii zakkin xat xalat fii sahril mawlidihi mu ne bi mu amee fii zakkin si ñaar fukk ak juróom-ñaar kaaf 20 la zaay 7 mooy fii zakkin si 27 xat xalat ba mu wéyee fii sahril mawlidihi si weeru juddu yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nag boo ban at la mu ne minal nubuwati amil xubbi al xubb soo ko jëlee dalay jox 12 mooy si fukki at ak ñaar bi nubuwa bi amee bi yon sallallahu alayhi wa sallam amee nubuwa bi fukki at ak ñaar mu ne si la ko yàlla subhanahu wa taala jëlee yéegee ko moom yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam nga siira dafa bëri ay ixtilaaf dafa bëri wute mu ne waqiila am nañu wax fii rajabin si weeru rajab la fii zalika al aam si zalika al amalu mu ne jëf jooju de al aana moo gën a siiw nag mu ne salaam mucc alal muxtaar yàlla nekk fii qadami si kii na xamante ne mooy aji jiitu moom yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon nag lii gën a wóor li nga xamante ne moo gën a wóor ñu ne si weeru rajab si la yàlla subhanahu wa taala yéegalee yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax moom Seex Ahmadu Bamba mu naan maqaamaatul xayril xalqi xayri rabbihi muhayyabatun fal takrahu suratul najmi mu ne soo bëggee xam màggaayu ki nga xamante ne mooy yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam Seex Ahmadu Bamba mu ne jàngal suratul najm wa najmu idha hawa ma dalla saahidukum wa ma hawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha allamahu shadidul quwa zu miratin fastawa mu ne soo bëggee xam màggaayam mu ne demal jàngi surat boobu soo ko jàngee dina xamante ne màggaay yu ki nga xamante ne mooy yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nag riñaan bi ndax da nga fekk muy nelaw mu yégee ko wala sa yàqsa la sa yëg-yëg fekk yon sallallahu alayhi wa sallam yeew di xoole nii mu jël ko yégee ko si kaw bam Seydi Hadji Malick mu ne wa zaaka fi yaqazin israaril manaamil jallu wa hakaza zakraani sa'raani laa tahimi mu ne rañaan boobu wa zalika bi ko yàlla subhanahu wa taala li ko rañaan mu ne fii yaqazi la si xoole la fekkul yon sallallahu alayhi wasallam nekk di nelaw waaye dafa nekk di juug yon sallallahu alayhi wasallam ñu jël ko yéegee ko waaye nag ki ñuy wax naan imam Sha'rani mu ne nag am na riñaan yu mu riñaan moom yon sallallahu alayhi wasallam waaye mu fekk si nelaw nag ñu ne ko yooyu yàlla mu ne israarul manaami mu ne jallun 33 la 33 fois yon sallallahu alayhi wasallam nekk di nelaw yàlla subhanahu wa ta'ala riñaane ko si nelaw bi waaye bi muy dem moom yon sallallahu alayhi wasallam kan la àndaloon mu ne rafiquhu arruuxu fi istixtaahil ahlil sama mu ne albibaani wastabsharu min alqaadimi alqadami mu ne àndaloo yonte yàlla sallallahu alayhi wasallam mu ne arruuxu la woon mooy jibril la àndaloon ngir lan ngir sàkku ibbi ahlil samaay ñooñu asamaan mu ne albibaani mooy buntu asamaani ngir lan ngir bégel ña nga xamante ne mooy dikkib yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam fële sa kaw waaye kan la àndaloo moom yonte sallallahu alayhi wasallam mu ne bi muy yéeg de mu ne alal buraaxi sara fil muntaha lahumu jaa xilaafu farajiul jallul kutubihimi mu ne asraari ñaana alal buraax yi yëg si kaw al buraax moom yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nag ñoom ñëpp fi ñu yem seen dayoo fi ñu dem ba yem ñu ne al muntaha bi mu eggee foofu si la jibril
ñi mu àndaloon ñëpp daal di wàññeeku ñu bàyyi ga mu dem si kanam te ne mooy borom bi subhanahu wa taala ngir lan mënuñu woon jéggi foofu suñ ko jéggi woon ak seen leer mën na fay waaye nag yon sallallahu alayhi wasallam kenn du moom mu ne nag loolu de jaa dikka na alxilaaf wute mu ne faraaji u na nga dellu mu ne jàll kutubihimi si mboolem mi téeri siira yi soo demee dina xam yon sallallahu alayhi wasallam fan la yemoon ak ña nga xamante ne mooy Jibril waaye bi muy yéeg nag yon sallallahu alayhi wasallam bi mu yéeg si première asamaan mu fekk fa yonte yàlla aadama mu ne bi aadamin marra isa yusufin wa xanuuxin summa haarona wa musa wa abirrahimi asamaan bu njëkk moom fa fekk na xamante ne mooy yonte yàlla aadama bi muy yéeg moom yon sallallahu alayhi wasallam moo tax mu ne marra rombana ñu ne kan mu ne bi aadama yonte yàlla aadama première asamaan ñaareelu asamaan mu romb fa yonte yàlla isa mu ne ñetteelu asamaan mu romb fa yonte yàlla yusuf ñeenteelu asamaan mu romb fa yonte yàlla xanoox ak idris ñoom ñoo nekk foofu juróomeelu asamaan mu romb fa yonte yàlla haroon juróom benneelu asamaan mu romb fa yonte yàlla musa waaye nag juróom ñaareelu asamaan mu romb fa kan xamante ne mooy abil rahami mooy bàyyi yërmande yi ki nga xamante ne mooy ibrahima xalilullah bi loolu amee rek mu ne yonte yàlla Musa bi mu yëgee ne jox nañ yonent sallallahu alayhi wasallam ay julli waaye bi mu gëstoo julli mu doon 50 julli si bés bi xam nga loolu suñ ko am na ñoo xam ne 5 yi rek pour ñu matal ko problème la am na ñu nekk si jotaay bi ñàkkul ne bi ñu xëyee sa julli yu ñu fajar sa ñooy ñëw di julli ajuma am na ñoo xam ne semaine bi pour ñu julli si waraaka yëpp lu yàlla xam doy na waaye nag yonent sallallahu alayhi wasallam bi mu yéegee yàlla 50 julli la ko joxoon pour mu wàcc jox ko ay mindi pour mu jox ko ña nga xamante ne mooy njabootu waaye yonent yàlla Musa xam na ne moom ñi mu nekkaloon ñoo ëpp doole njabootu yonent yàlla Musa yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu nekk est-ce que doo dem ñaan yàlla pour mu wàññi la nga xamante ne mooy julli mu ne wa kaana ya'muruhu Musa ruju'an ilal rahmani mustasqilan hamlal huda al karami mu ne wa kaana nekkoon na ya'muruhu yonent yàlla Musa di digal kan xamante ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ruju pour mu dellu ilal rahmani si boromam mustasqilan ngir mu sàkku diislu hamlal huda yenu kan xamante ne mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam yonent sallallahu alayhi wasallam day yéeg dem si yàlla wàjjal ko 5 julli mu wàcc mu doon 45 mu ñëw yonent yàlla Musa nekk demaatal lii dafa bëri mu demaat mu wàjjewaat 5 mu doon 40 mu ñëwaat mu nekk dafa bëri yéegaatal mu demaat mu wàññil ko muy 35 julli mu ñëw yonent yàlla Musa fekk 6e asamaan yonent yàlla Musa nekk yéegaatal mu demaat yàlla wàññil ko waat 5 mi 25 mu ñëwaat mu nekk yéegaatal noonu la ko jàppee ba mu doon 5 julli moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne wa saba mustanqisan lil xamsi summa xada mustahyiyan inna zaaka al badru zul ratami bi loolu amee rek moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee ba des 5 julli yonent yàlla Musa digal ko pour mu yéeg pour mu dem yàlla wàññil ko julli waaye bi loolu amee rek yonent sallallahu alayhi wa sallam daal di ker sawu si la nga xamante ne mooy demaat si borom bi pour mu wàññi ka ñeenti waxtu yi des waaye nag yàlla daal di ko wax ne ko nag wa tilka al xamsu faridatin yakunu laha sawabun 50 fi ixlaasi muxtadimi mu ne ko képp koo xamante ne julli na juróomi waxtu yi waaye nag mu def ko fil ixlaasil muxtadimi mu daal di koy sellal moom juróomi waxtu yi mu ne yàlla da koy fay 50 julli yi nga xamante ne moom la joxoon yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ne benn julli boo julli rek nga def ko si fil ixlaas yàlla 10 la si fay soo boole yëpp mi 50 la nga xamante ne waxtu kon su ko defee rek ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala
yàlla dimbale ñu ba lépp lu ñuy def rek ñu def ko fil ixlaas yàlla nangul ñu suñu jaamu yàlla faj aaji biir aaji biti di jéggul ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu